أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه وخير خديمه أجمعين. بوكي جلدي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. يومي ديغلو waxtaan wi noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi mindeef sallallahu alayhi wa sallam bala nga wéyal, donte danga naan sallallahu ala muhammadin. mbokk yi, noo ngi sant yàlla bu baax ci fekkeloo gim nu fekkeloo waat weer wu tedd bi di shahru ramadan, muy weeru barke, weeru xéwal, weeru ngëneel, weeru fulande fi jëf, weeru njéggal, weer wu fees tell ki may. kon di weer wu jullit bi war a profitoo fàggu ci jëf yu bari rëy te rafet ngir jiital ko ëllëg yowmal qiyaam. yokk ci ak jaamum yàlla bu baax a baax, te di ci saxoo sàkku njëggalal yàlla ngir sete ci wecc ci ay bàkkaar. yal na nu sun boroom man loo lépp lum nu sant ci weer wi, te def loonu ko te nangul nu ko ci daraje rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi, yàllaay buur, nu dooni jaamam. yàlla rekk a fi nekkoon naka jekk, te amut fu mu tàmbalee. kenn sàkku ko, te kudut moom walla ludut moom moo la sàkk moom yàlla subhanahu wa ta'ala. ki nga xam ne amuñu woon mu amal nu, te taggu ca kenn, laaju ca xalaatu kenn, kooka moonu moom te bokkunu ak kenn. moo sañ ci nun lu ko neex, te kenn du ne ko lu tax. maanaam amul ku muy rendre compte. buur boobu nag di sunu borom subhanahu wa ta'ala moo nu xamal lu tax mu sàkku nu. moo wax ci alquraanul karim ne wa ma xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. mu ne sàkkuma nit ak jinne lu dut ngir ñu jaamu ma. kon yëll ak sunug am, yëll ak sunug ñëw àdduna mooy jaamu yàlla rekk, amut leneen. jaamu googu nag nañu xam ne amut dara lu cay jariñ yàlla. bu mbooleem li mu bind maase woon di ko jaamu, du ko jariñ dara. bu ñépp maase woon di ko moy tamit du ko lor ci dara. sun borom subhanahu wa ta'ala mooy ki nga xam ne aajowowul kenn, te soxlaalul kenn lenn, ku doyloo boppam la. aajowoo kenn walla lenn dafa bokk ci matadi, te yàlla dafa mat. ku dul moom nag aajowoo nga ko moom yàlla tabaraka wa ta'ala. kon lum ñu sant rekk sunu njariñ la. moo wax ne ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun. sàkkuwut ci nun luñ koy jox mu di ko jariñoo, walla ñam mu di ko jëfandikoo. wa huwa yut'imu wala yut'amu. lu waay di def ci gémmiñam rekk moo la ko jox moom yàlla. Muaad ibnu Jabal radiyallahu ta'ala anhu dafa nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane ko hal tadri ya Muaad ma xaqu llahi ala nnaas. Muaad, ndax xam nga xaq yàlla ci nit ñi.
maanaam lan moo war nit ñi seen digganteeg seen boroom. Muaad radiyallahu taala anhu ne ko yàlla ku yonenteem ñoo ko xam. sallallahu alayhi wa sallam ne ko xaquhu alayhim an yacbuduuhu wala yushrikuu bihi shay'a. xaq yàlla ci nit ñi mooy ñu jaamu ko te bañ ko bokkaale ak dara. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tegal ko ca ne atadri ya Muaad maa xaqu nnaasi ala allahi ida faalu dalik. Muaad, ndax xam nga yàlla lan la warlu nit ñi buñ ko jaamoo te bañ ko bokkaale ak dara. Muaad ne ko yàlla ko yonenteem ñoo ko xam. sallallahu alayhi wa sallam ne ko fa inna xaqa annaasi ala allahi an laa yucadibahum. bu ñu defee loolu yàlla du leen bugal, maanaam bu ñu jaamoo yàlla te bañ koo bokkaale ak dara yàlla du leen bugal. kon bokk yi, sunug jaamu yàlla ñun rekk lay jariñ, sunug mooy yàlla ñun rekk lay lor. xam naa daañu ñëwaat ci buntu boobu insha allahu taala. yow mi doon déglu waxtaan wi, noo ngi sàkku ci yow nga julli ci ngën gi bindeef sallallahu alayhi wa sallam, donte da nga naan sallallahu ala muhammadin. wassalaamu alaykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. sallallahu ala muhammadin.